bismillah kon ñu fàttali na ba tey rek ñu ngi dellu siwaat suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo def ci jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala kon ba tey ñuy fàttali ne ñu ngi ci suuratul baqara toll ci 162 aaya muy téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar fi nga xam ne fi la suñu borom subhanahu wa taala di jëmmale boppam bu baax di wane ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom mooy wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim suñ boroom subhanahu wa taala di wax ne wa ilahukum seen yàlla ci boppam ilahun wahid jenn yàlla rek la nee na yàlla mi seen boroom moom leen di seen yàlla na ngeen xam ne jenn yàlla rek la du ñaar lan mooy yàlla nag mooy li ñuy wax al uluhiya mooy ak nekk yàlla loolu dafa am ay melokaan yu daje ci yàlla yoo xam ne doo ko fekk ci kenn ku dul yàlla doo ko fekk ci lenn lu dul yàlla loolu daje ci yàlla ba tax yàlla di yàlla nag mu nekkul ci kenn ku dul moom nekkul ci lenn lu dul moom looloo tax yàlla rek di yàlla booy dem da nga fekk Sëriñ Tuubaa di la ko jàngal ci njëlbeenu tasawudu sixaar mboolem téere yi fiq yu bari danañ tàmbale ci njëlbeen gi di jàngale lu mel noonu di la wan suñ boroom nekk gi nekk di ko am imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu mooy nga gëm ne yàlla ko am la nga xam ne du lu ñuy wax rek te amul waaye dafa am dëgg-dëgg ba noppi doon ko tàmbalewul fenn doon ko dul yem fenn wuute ñëpp ak lépp ak fépp doy lu ci boppam soxlaaru kenn lenn di kenn rek du ñaar du ñett amee kàttan koo xam ne yëmul fenn amee xam-xam bu yëmul fenn amee coobare ji yëmul fenn di dégg di gis di wax ca na mu yàlla ci moom yooyu yëpp day melokaan yoo xam ne doo ko fekk ci kenn ku dul yàlla yi ci jaam ñi yor itam yàlla mooy ki leen ko jox te kenn ku ci ne lam la ci jox daa am fu mu dale am foo yem am fu mu yem su fekkee yaa ngi gis itam sa gis-gis boobu daa am fu mu tàmbali am fu mu yem la ca mbedd ma su bët tegewu ci gisoo ko sooy dégg itam sa dégg-dégg boobu daa am fu mu tàmbali am fu mu yem am na koo xam ne soriwu la te la muy wax déggoo ko loo bari bari kàttan mën nañ laa wan léegi loo xam ne sa kàttan mënu ko loo bari bari xam-xam rek am na loo xamut am nga foo tàmbalee am foo yem am nga lu bari itam loo bokkaleeg doomu aadama yi yooyu yëpp nag yàlla daf ciy set daf ciy wéet mooy ki nuruwut ak kenn ci lenn doylu ci boppam di kenn di lenn kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala du ñaar wax na ci alquran ne laa tattaxisoo ilaahayni isnayni innama huwa ilahun wahid fa iyaaya farhabuni bu leen jàpp mukk ñaari yàlla ndax amul jenn rek la te man la yàlla ñor na ko lool muy jëmmal boppam ak itam bëgg ñu wéetal ko boo demee ci suuratu Taaha waxee na noo xam ne day mel ni ku fëgg ab dënnam waxin woo xam ne dafa mel ni daa ànd ak fëgg ab dënnam ne innani ana allah innani rek taxawaay bi mu taxaw ci tawkiit ci dëgëral mbir dafa am doole mu ne innani ana allahu maanaam li wértu wóor mooy man maay yàlla li wértu wóor mooy man mii man maay yàlla noonu la ko waxe woon yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ba mu koy feeñee ci suurat ba mu ko feeñoo ca tuuru Sina innani ana allah laa ilaha illa ana ne ko nag kon fa'budni wa aqim salaata li dikri shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa du jeex ci alquran muy jëmmal boppam di woote nekk gi mu nekk yàlla ilahukum wa ilahun wahid laa ilaha illa huwa amul jenn yàlla nee na judul moom mooy yàlla ji nga xam ne nag mooy rahman di rahim bi ñuy xamal boppam ci njëlbeenam def nañu bismillahi arrahman arrahim bismillah allah mooy yàlla mi nga xam ne mooy rahman te itam mooy rahim diñu wan ne maay seen borom bi nga xam ne nag ëmbal naa leen yërmande àdduna ak njégalul ëllëg yowmal qiyaam yërmande rahman di yërmande joo xam ne suñ borom xëñu ko kenn lépp lu bind rek am na ci wàll yërmande rahim ji nag di njégal loo xam ne mi ngi ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm wa kaana bil muminina rahiman nga xam ne bu ëllëgee ci la leen di jéggale seeni bàkkaar dugal leen aljanna
su ko defee itam nga xam ne itam nag uluhiya bokkut ak li ñuy wax rububiya mooy li ñuy wax rabb sunu borom bu ne rabb maanaam moom mooy sunu borom rabb mooy jóge ci li ñuy wax rububiya mooy moomeelu yàlla gi mooy moomeelu sunu borom gi subhanahu wa taala léeg-léeg nga dégg mu ne lahu maa fi samawaati wa maa fi l ardi mooy moomeelam gi moo tax ci suurat saar yu mujj ci alquran ngay dégg mu wax bi rabbin naasi wax na fa it ilahi naas wax maliki naas ñett yëpp la indi qul a'uuzu bi rabbin naasi maliki naasi ilahi naas rabbun naas mooy moom mbindeef yi rabb suñ ko waxee mooy ki nga xam ne moo sàkk mbir mi di ko saytu coobareem di ca dox moo ko bind moo ko moom moo koy doxal itam waaye coobareem itam moom moo ciy dox mooy ki nga xam ne lépp lu mu doon moo ciy xaaliqul baariul musawwir nga xam ne coobareem moo ciy dox ni mu bëgg rek mu mel ni ne lay mel leen du facc iraadaam leen du génn iraadatullahi huwa allasi yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha mooy ki nga xam ne mooy melal nit ñi ci seen ëmb ci seen biiru waajur ci la leen melal na ko soob te buñ juddoo itam duñu may yoon wax na mu bëgg ñu mel ko rek la ñuy mel mooy xaaliqu mooy baari'u mooy musawwir ci lépp kooku mooy rabb mooy rububiyaam bi ilaah nag mooy yooyu mu incarné mu yi daje ci moom ba te nekkul ci kenn looloo ko tax am pouvoir ñu koy wax ilaah waaw kay su ko defee ñaar yooyu bu dajee ci moom nag muy uluhiyya bi ak rububiyya bi dafay amee nguur gu mat sëkk te tege ci dëgg dafay amee nguur goo xam ne day mat tey day tege ci dëgg looloo tax nga dégg muy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr waaw kay maanaam comme uluhiyya bi ak rububiyya bu dajee rek kooku mooy ku am nguur gu mat sëkk te tege ci dëgg ndax am na ku woote rububiyya ci mbir ak moomeel te fekk dañ koo moom ak la mu moom am na ku woote uluhiyya te fekk matu ko maanaam am na force bu ko tiim bu mën a jëf ci kawam léegi yàlla nag amul benn force bu ko tiim bu mën a jëf ci moom lenn te moom moo mën a jëf ci lépp moo tax ilahukum wa ilahun wahid laa ilaha illa huwa arrahmanu arrahim suñ boroom subhanahu wa taala jàll di ñu gën a wan luy firndeel nekk googu mu nekk yàlla wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وصهاب المسخر بين السماء والأرض دان لآيات لقوم يعقلون الآيات لقوم يعقلون نيجي صفولا ci lim ne inna fi xalq muy nekk na ci mbindeef nekk na ci yi yàlla bind te ma koy bëgg a wax yooyu nag la lim ba mu jeex daana nekk na ci yooyu la ayatin ay màndargay ngëm ay kawteef ay kimtaan li qawmin yaqiloon ñeel nit ñi nga xam ne ñoom ñoo xellu moo tax mu tàmbalee ko ci asamaan ak suuf ne inna fi xalqi samawati wal ardi nekk na ci binduk asamaan ak suuf la ayatin li qawmin yaqiloon nee na binduk asamaan ak suuf rek lu yéemu la loo xam ne bu ci doomu aadama xalaatoon doy na ngir jàngal ko boroomam subhanahu wa taala xoolal rek asamaan noonu mu ko bindi mu tiim la allahu alladi rafaa samawati bi xayri amadin tarawnaha nee na mooy ki yëkkati asamaan mu tiim ci lu dul benn keno boo mën a teg sa bët boo xam ne mën ngaa wax ne moo téye asamaan dara téyewu ko lu dul kàttanug suñu borom subhanahu wa taala nga xool suuf si rek ni mu ko lale wal arda farashnaha fa nihmal mahidun xoolal rek loolu ana gën kàttan moo mën a def loolu loolu suñu borom subhanahu wa taala boo xalaatee ci asamaan xalaat ci suuf képp war mu doyoon ngir nga gëm sa borom subhanahu wa taala ku mel ne Sidna Hamza da ko yàlla dolli leer boobu muy dugg ci lislaam bi mu dikkee bi mu wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy xamal ne bi mu traversé àll bi rek suuf si rek jàngal na ko boromam saxraa bi rek wan na ko ne lii am nag moomeel te du kenn ku dul yàlla moomu di Muhammad di wax maanaam nit day jëfandikoo xelam moo tax mu daanale aaya bi li qawmi yaqiloon ndax xoqalaaw yi ñooy mën a jàng ci dars yooyu
gis nga ko muy wax naan wa ka ayyi min ayatin yamuruna fi samawati wal ard wa ka ayyi min ayatin fi samawati wal ard yamuruna alayha okay wa hum anha mu'ridun ne lu bari ci ay kawteef ñun yàlla mi ngi ko def ci asamaan ak suuf waaye jaam ñi waroon ci jàngi seen borom waaye ñi ngi koy romb day joro càmmoñ mënuñ ci liir benn dars bu leen jàngal seen borom subhanahu wa taala yamruuna alayha wa hum anha mu'ridun moo tax nit dafay jëfandikoo xelam inna fi xalqi samawati wal ard dina bind asamaan ak suuf rek ay kawteef la feesa dell yu mën a jàngal jaam bi boromam subhanahu wa taala nga xool gis mu jàll ci waxtilaafi layli wan nahaar nee na xoolal rek wuuteeg guddi ak bëccëg ay nekk ci guddi ba yaa nga nekk ci bëccëg ba yaa nga delluwaat ci guddi ana kan mooy roccee guddi ci bëccëg ak kan mooy roccee bëccëg ci guddi kuy def loolu rek kawteef la wax na ko ci suuratul qasas neen wax leen ma rek ñun yàlla suñ leen indiloon guddi gu sax ngeen nekk ci guddi tout le temps ana jën yàlla judul moom moo ñu mën a indil bëccëg suñu indiloon itam bëccëg rek gu sax ana jën yàlla judul moom moo ñu mën a indil guddi qul araytum in jaala allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyama man ilahun xayrullah déggal loolu man ilahun xayrullah ana jën yàlla judul moom yatikum bi diyaayin moo leen mën a indil leeruk bëccëg afala tasmaun qul araytum in jaala allahu alaykum an-nahaara sarmadan ba tey waxi leen bu leen yàlla indiloon bëccëg gu sax rek ila yawmi al-qiyaama ba tey man ilahun xayrullahi yatikum bi laylin ana jën yàlla judul moom moo leen mën a indil guddi boo xam ne taskunuuna da ngeen ci mën a dal xam nga ci guddi ci ngay noppaloo wa ja'alna nawmakum subatan wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna an-nahaara ma'aasan nga xam ne am na noppalu goo xam ne ci guddi nga koy mane donte da ngaa nelaw bëccëg sax sa mémoire am na dallu goo xam ne ci guddi rek la ko mane suñ boroom jox la guddi mu nekk làmboo sutura ci yow nga di ci noppalu di ci dalal sa yaram ak sam xel indi la bëccëg nga def yëngatu ngir am loo dunde wa ja'alna an-nahaara ma'aashan nga xam ne bëccëg gi daf ko def ngir nga sàggu ci ab dund bu guddi rek saxoon lu bari ci xeeti métier yi ñu liggéey dana arrêté bu bëccëg rek saxoon tam lu bari ci nit ñi seenu dund dootu normal suñ borom di ko soppi ci kem niñ ko aajoo waxtilaafi layli wan nahaar nee na xalaatal ci loolu rek la ayaati li qawmi yaqiloon mu jàll ci wal fulki allati tajri fil bahri suñ borom di la joxañ nag tey géej gi dem na yow ci asamaan si ak suuf si dem ak yow ci guddi ak bëccëg mu ànd yow ci géej gi dal xoolal rek géej gi gaal yi ak bato yi nga xam ne ñu ngi xotti géej gi di dem diggante yu sori yu toll ne réew ak réew ana kan moo leen taawu ci ndox moomu ku dul yàlla wala fulki allati tajri fulk gaal yi nga xam ne dañuy dox fil bahri ci géej gi ak bato yi bi maa yanfa'u naas ci luy jariñ doomu aadama yi lu bare ngi ci sam réew tey nga di ko jariñoo te liggéeyuwuñ ko fi bari na lool looy jëfandikoo ci ay oto ak i appareil ak machine yoo xam ne dara lañ ci liggéeyul Sénégal waaye yaa ngi am benn waasita booy jëfandikoo bu lay jëlee ci ay réew yu sori di la andil muy bato yi di xotti ndox mi di ñëw di def ab jokkalante diggante réew ak réew ana kan moo taawu bato yooyu ak gaal yooyu bato yoo xam ne la muy sëf ci ay conteneur rek kenn mënu laa wax na mu toll ci poids li muy pesé ci du tee muy xotti ndox mi di dem doomu aadama yi lu ñu defee ne ñoom ñoo koy doxal ci seen sababi zahir yooyu rek juum nañ sababi zahir yi ñu sukkandiku ba jàpp ne ku def lii mu war a mel nii ba isee ko ba tax muy dox ñu defee ne ñoom a déedéet kàttanug suñu borom xar baax foofu la yam ci dëggantaani xar baax ak kiimaani fi mu ne bato buy dox ci biiru ndox ci la bokk dañ koo seetlootul rek waaye du pexe doomu aadama rek wala xel déedéet kàttanug suñu borom rek ko téye ci kaw ndox mi lam wax rek ca yaasin rek wa ayatul lahum anna amalna zurriyatuhum fil fulkil masxun yàlla ñun ñoo leen yanu la wax ca yonent yàlla nuuxin tam wax na ko bam naan wa amalnahu ala zaati alwaaxin wa duzur
ñun yàlla ñu yanu ko ci ay planches yu dénk ak i pont yu ñu daaj xam nga ne loolu taawu leen de kàttanu suñu borom moo leen taaw tajri bi a'yunina wa amalnaahu la wax ñun yàlla ñoo leen taaw xalaa zaati alwaaxin wa duzur su ko defee nag tajri bi a'yunina jazaan liman kaana kufir yooyu kimtaan la yu mat a bàyyi xel ñoom yëmun ci yooyu sa waaye daanaka léegi ñi da ngay egg gis ñu liggéey bato boo xam ne daanaka ab dëkk lay doon te ci biir ndox mi lay nekk ak nga xool ndox ni mu yaatoo ak ni muy pàllaxe ak ni muy yëngoo xam nga ne moos lu ci traversé réew ba réew salaamun xawlan min rabbin rahim rek ci yàlloon kun ca tagg baa ñu naw ga ja ci ingénieur wala laneen juum nañ loolu ci kimtaani suñ borom yi la bokk wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfau nnaas bima yanfau nnaas moom kenn nattable woo ko lu bari ci li ngay jëfandikoo rek ni ma ko waxee ay bateau la ko andil fii ci sam réew lenn li ñorli woo ko lenn li dum bu dee matériel liggéeyoo ko wa ma anzala allahu min as-samaa'i min maa'in suñ borom joxañaat ñu jaww ji lim ciy wàccee cim ndox wa ma anzala allahu min as-samaa ci asamaan asamaan moom mooy lépp lu yëkkati ko rek mu ne kon nga xool ndox mi nga xam ne mi ngi wàcc ci asamaan fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha ñun yàlla ñu ciy dundalaat suuf ci ginnaaw boo xam ne dafa deewoon deew suuf mooy noor bi noonu muy bindoo wow koŋ ba yàgg rek suñ borom def aw xiin daal di taw ci kawam suuf si daal di dekki wa bassa fiha min kulli daabatin wa bassa fiha min kulli daabatin wa tasrif riyah wa bassa fiha min kulli daabatin suñ borom nee na nga gis mu yulli ci kaw suuf ay nundat yu baree bari nga xam ne saa bu nawet dikkee da ngay gis ay mbindeef yu bees tàq ay xeeti gunóor yoo xam ne sa bët mësta tegee ci ñoom doo leen gis lu dul nawet ba nawet rek nga leen di gis te suñ borom it andiwu leen ci ak neen wa bassa fiha min kulli daabatin ak yeneen mboolem daaba rek mboolem li dukkat ci kaw suuf rek tey jëriñu ci gàncax googu muy bàyyi may rabi géej gi rabi jaww ji rabi jéeri yi ba ci sax doomu aadama yi wa bassa fiha min kulli daabatin mu tasaare mu yulli ci kaw suuf ci gépp daaba lépp luy dund rek wa tasrifi riyaax ak nee na nga xool noonu suñu borom di wëlbatee ngelaw li ngelaw nekkul ne day ngelaw nii rek di ngelaw nii déedéet ngelaw lu ne daa am xibla bu muy jóge ak ni muy uppee li tax mu uppee noonu ak bu uppee noonu lu muy sabab waaw maanaam foofu rek xam-xam bu baree ngi fi te suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki koy defee noonu wa tasrifi riyaax dara rek dajjantewut lépp rek ci norme lay dox boo xam ne yàllaa ko tëralee noonu suñ borom jàll wax wa sahaabil musaxari bayna as-samaa'i wal ardi wa sahaabil musaxar mooy niir yi nga xam ne ñun yàlla ñoo leen tàggat niir wu ñu tàggat ci diggante asamaan ak suuf foofu rek lu yéemu la ndax bu njëkk la ñu jàppoon rek mooy taw moom ca kaw asamaan lay bàyyi ko ndax waxin wee mu waxe léegi ne wa anzalna min as-samaa'i maa'an min as-samaa'i ji moom ñun ñëpp dañoo jàppoon rek maanaam ca kaw asamaan daal fa la ndox mi bàyyi ko waaye bi xam-xam demee ba trouvé ne ndox mi ci niir yi rek lay bàyyi ko te niir yi moom soriwul fekk na alxuraan loolu la ñu xibaaroon ñun ñoo déggutoon rek ndax alxuraan lim ñu waxoon mooy wa sahaabil musaxar ay niir yu ñu tàggat ñun yàlla bayna samaa'i wal ardi ci diggante asamaan ak suuf nga xam ne bu yàgg loolu la ñu yàlla waxoon daka jekk ne woon nañu taw bi mi ngi bàyyi ko ci ay niir yu ñu tàggat te niir yi moom soriwul boo duggoon avion tuuti rek nga bëtt niir yi tiim ko nga xam ne boo sëggee da ngay gis niir yi ci sa suuf yow waaw ni ngay nekk ci suuf nii daal di teen niir yi tiim la am na foofu boo fa eggee ci avion yow yaay tiim niir yi kon soriwut te foofu rek fi la taw bi bàyyi ko taw bi boo yéegee tuuti da nga koy tiim yow waaw te min xablu nag dañoo jàppoon ne rek ci kaw asamaan la taw bi bàyyi ko waaye fekk nag ci niir rek lay bàyyi ko te it alxuraan loolu la ñu waxoon wa sahaabil musaxar bayna samaa'i wal ardi suñu borom ne ca dëgg-dëgg nag wax dëgg yàlla ko xalaat ci lii nag da nga ci fekk la ayaati li xawmi yaqiluun ay kimtaan ay mandargay ngëm yuy confirmer ne yàlla dëgg la loolu la feese dell waaye nag li xawmi yaqiluun ñeel nit ñi nga xam ne ñoom am nañu xel tey jëfandikoo seen xel kon incha allahu taala moom it dañuy taxaw foofu ba dellusiwaat jërë ngeen jëf